gala parce que xam nañ ne football rek moo mën a boole parce que gis nañ ne tension yi tàng na rek coow li bari na tépp dëkk bi pour ñu apaiser ko ñu woote benn match pour autorités yi département de Pikine ñëw football ci jàmm pour ñu wan leen lu ñu bëgg a dem élection ci jàmm élection yi burkinabé du fi ñëw gagné wala Camerounais sénégalais mooy gagné lépp ñu def ko ci jàmm ak salaam loolu taxoon ñu organiser match de gala lii day wane ne Pikine benn la parce que boo xoolee ñun ñëpp ñooy toogandoo di naanandoo ataaya di daje ci yenn événement yi kon donc politique waru ñoo mën a jaxase moo tax ñu boole ñëpp ñu nekk benn ñëw ñu fubalandoo kafre ñu xam ne ñu ñaan leen élection yi ñu teg ko ci jàmm objectif boobu rek la ci am. waaw vraiment mbégte ndax tey pouvoir ak opposition ñun ñëpp Sénégal moo ñu ñor rawatina ñun waa Pikine ay doomu Pikine lañ ñun ñëpp jàmm Pikine ak yokkutewu Pikine moo ñu tax a jóg moo tax ñu boole suñu doole pour mun a organiser match bu mel nii pour laaj ñëpp ñu engagé wu pour jàmm am ñu mun a def élection yi ci jàmm. de Pikine benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar te ñun ñëpp suñu ambition mooy développement am. c'est appel vraiment jeunesse bi yëpp ne leen buñ dugg ci benn violence buñ dugg ci ay xuloo buñ dugg ci ay xeex buñ dugg ci ay fitna xam ne tey loolu yëpp dara jaru ko fi yàlla noppi na te ki war a faluwaat yàlla tànn na ko ba pare. waaw li ñu leen di wax mooy woote ñëpp waxuma rek jeunesse bi ndaxte jeunesse bi buñ ñëwee it du ñoom ñoo indi seen bopp ay magum jëmm ñoo leen di woo ay leader ñoo leen di woo kon ñuy woote comme tey jii li ñu gis ci sportivité ci fair play ci nangu neen compétition faa mu am kenn ku gagné ak keneen ku ñu gagné loolu bu ñu ko nangoo ñun ñëpp rek violence du am ñu xam ne Sénégal moo ciy gagné lu mën a xew kii gagné ab sénégalais lay doon te defar Sénégal rek moo koy tax a jóg kon ñuy ñaan pouvoir bi incha allah buñ leen gagné ñu nangu ne gagné nañu leen comme Abdoulaye Wade ni mu ko nangoo woon comme Abdou Diouf ni mu ko nangoo woon avant moom loolu la ñuy woote comme li ñu def tey jii nii ñu bañ ko defaat ci élection yi ñu nangu ne dinañ leen duma daan leen.